kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. ci kàddu gi mbokki nuyu leen rafetlu ànd bi ak rajo Futur Média ni ñu ko junjoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi dooree xibaaru digg bëccëg gi ak ginnaaw bi ñu tegee loxo kii di Ousmane Sonko démb ba tey ko ci garde à vue ma fanaan gendarmerie moom Ousmane Sonko moomee ma ngay wéy rek ba léegi ci bañ a tontu ci laaj yi nga xamante ne ji kon gendarme yi wala policiers yi kon ñi ngi ko koy laaj jëm ci enquête bi ngir bëgg cee xam lu leer boobu ba léegi ci noppi ca la nekk ñu ko dëggalal di kenn ci avocat ñu teewlu ko moom maître Khoureychi Ba. xañ nañ ko liberté tëj ko foofu ku deful dara jaay ko doole moom naataangoom xale yi mu àndal yore sécurité am ak caméraman métti na trop mais ñu ngi foofu di xaar effectivement procureur wax li war ci ñoom après ñoom ñu def ko incha allah démb bi ñu ko jàppee woon nañ ko moo gars yi laaj la mais tontuwul parce que xam nga aussi bañ a tontu façon tontu la waaw et bu di ko dal démb citoyen bu nga xam dañ la convoqué ngay dem di wuyu ji ñu lay tooñ di la dóor di la gaañ toj sa oto sa pare-brise ñu toj ko jàpp sa sécurité toroxol la tëj la sa oto waa GIGN ñoo wër ko ñu ne fii ngay jaar wala nii ñi nga àndal dañu ëpp defal nii jaaral fii parce que lépp ñu ngi koy wan ni yow bëgguñu nga àgg fi nga jëm parce que fi nga jëm ñu lay fa xaar waxu kasaw yi la xaar xam nañu boo tontoo lépp dana yàqu ñu monteel la beneen complot collèle le motif ni yaa def li yeeg lii buñ la jàppee ci loolu après tout ce qui s'est passé ngeen nekk fa di wax vraiment yéen ni yàq wax la quoi donc moo tax mu toog di leen seetaan c'est très bien façon communication boobu. mi ngi noonu kon maître Khoureychi Ba bokk ci avocat yu Ousmane Sonko nekk ci garde à vue section recherche ba léegi nangu ta tontu ci laaj yi ko enquête kat yi di laaj bu dee sukkandiku nañ ci xibaar yi ñu mujjee jot loole droit am la mënee su ko koo xañ mooy gis-gisu avocat bi nga xam ne gis na it lu aju ci li ñu koy toppee moom Ousmane Sonko mën na cee kon tontu wala bañ a tontu Barthélémy Ngam. ci lu bari yoon média yi dañuy faral di wax mbirum garde à vue dem sax ba mel ni umpatul ñu bari article 55 ak li ci tegu ci code de procédure pénale bi mesure préventive la jàppee garde à vue dafay tax ñu wàññi liberté wu nit ki dootul mën a dem dootul mën a dikk loolu nag jëm ci enquête wala boog instruction ci service police judiciaire bi di police wala boog gendarmerie bu ñu placé nit ci garde à vue li ñuy njëkk a def moo di xamal ko ba noppi nag wax ko li ko yoon may bu ñu ci paree ca la ñuy tàmbali enquête préliminaire bi bu officier de police judiciaire yi maanaam police ak gendarmerie defee enquête bi ba noppi dañuy def procès verbal jox ko nag procureur de la république waaye nag ki ñu téye di ko laaj bu ko neexee tontu laaj yi bu ko neexee bañ a tontu loolu yoon may na ko te loolu sax la kii di Ousmane Sonko def démb dafa lànk ne du tontu ci li ñu koy laaj droit wam la bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr di avocat à la cour. ci kanamu police ou gendarmerie ñuy def enquête préliminaire mbaa ci kanamu juge d'instruction mbaa ci kanamu tribunal correctionnel bu ñu ko war a acté ou chambre criminelle kooku ñu tuumal ay jëf am na sañ-sañ bu ko neexee tontu bu ko neexee di tontu moom bopp kenn mënu ko forcer ne ko da ngay tontu. mu mel ni mbir mi leer na ki ñuy interroger bu ko neexee bañ a tontu waaye nag loolu du am benn njeexital ci procédure bi officier de police judiciaire yi dañuy rek daal di constater ba noppi bind ko ci seeni PV. su bañee tontu ñoom dañuy xaatim ci PV de police bi ou PV d'enquête bi bu nekkee enquête préliminaire lañ nekk bu nekkee juge d'instruction moo yor dossier bi ci PV bu nekkee tribunal ci dossier tribunal ak le plus d'audience ci la ñuy dañ ci nga xam ne ñu ngi koy déglu bañ na ne du tontu te sañ-sañam la kenn mënu koo forcer mu tontu. garde à vue bu ñu sukkandikoo ci code de procédure pénale bi 48 heures maanaam ñaari fan lay def mën nañu ko nag yokk benn yoon bu ñu ca paree nag ca la ñuy jébbal nit ki procureur de la république. ñu wax ay manifestation yoo xam ne am na jamono ji ca diwaanu Bignona am na sax benn station Total boo xam ne lakk nañu ko fa. jàppante yi te am na fa ci diggante ñi nga xamante ne ji ñoo di way manifester yi ak takk der yi leen di aaye manifestation ga ñu nekke des na ci dellu siwaat feneen fa ay manifestation am nee nañu moo di ci diwaanu Géejawaay foofee danañ ci dellu siwaat xam yu fi ak na mu demee ak suñu ndaw la fa di Oumar Mbow. magasin Auchan yi nga xam ne kon caxat nañ leen naka démb ci manifester yu amoon fii ci diwaanu Ndakaaru direction générale bu groupe Auchan fii ci Sénégal ne yëf yi kon duñu ko bàyyi mu jàlle noo ne danañu ko yóbbu ca kanamu yoon ndax it lu ëpp tuuru Nafissatou Sylla. donc tristesse la man damay